Vision. dafay bëgg a maandu mais da day def boo maandoo rek complice ngay doon ndax yàlla buy mbugal du mbugal defkati ñaawteef yi yàlla réew ma mépp la mbugal bi di dal donc boo gisee luy raam di ñëw te dénoncé woo ko rek complice nga. Mame Matar Gueye Jamra yow li xew ci boîte de nuit yi nga xamante ne ñoo nekk Almadies xanaa yow yëgoo ko comme xamoo yow li ngay xeex man ma jox la loo xeex. Mame Matar Gueye Jamra yëgoo li boîte de nuit yi nekk Almadies di def chaque week-end Mame Matar Gueye Jamra yow nga ne gisoo loolu tegoo ci bët parce que yow li ngay xeex yow comprendre ko léegi man dama laa bëgg a jox liggéey ma jox la fi nga wax xam ne foofu nga war a viser comme nga yow nee nga yow diina ngay xeex ak yu bon yi yàq xale ci réseau yi léegi man dama laa bëgg a jox liggéey bu noble boo xamante ni lii boo ci jaaree danañ xam ne yow lii ngay xeex. Mame Matar Gueye Jamra boîte de nuit yaa nga toj Almadies de week-end seen li nga xamante ne dëkku tubaab yi la xewoon stripteaseuses yooyu ñu daan def kurise yaa xam mooy stripteaseuses yooyu nga xamante ne dañuy teg kii bi giri bi nekk ci biir da saati neen di dindi seen soutien yi di sànni seen sili bi ñu leen di sànni xaaj ñëw na indi nañ ko Sénégal dama wax nag turu boîte bi dama wax tëggkat bi tëgg soirée bi tëggkat bi ñëpp xam nañ ko mu ngi ci benn série sénégalaise bu siiw Naby Vision. yéen a bon billahi wallahi ku xalaatul tëraayu bàmmeel ku xalaatul ñetti fanu bàmmeel lu la neex defal man vidéo bi dama ko gis dama choqué barke leeru alxuraan dama tiit man xaw ma woon ni lii am na Sénégal man xaw ma génn man du ma génn guddi xaw ma woon ni lii am na ci Sénégal seen giri daal lañ teg yaa ngi dégg nekk ca biir di def sol lu bon masqué seen kanam yi yaa ngi dégg di def yu dégueulasse ci biir boîte de nuit ba te animateur bu mag nag bu ñëpp xàmmee ci animation mooy tëgg soirée bi. léegi nag Mame Matar Gueye Jamra fekk yow mënoo xeex bi ñun ñu jéem koo partagé ba mu yegg ci procureur su ko defee mu autosaisir ka tëgg soirée ba ña fecc soirée ba ka organiser soirée ba ñoom ñëpp yoon daf leen war a woo parce que ñii dañuy yàq suñu société bi. tapé leen rek boîte de nuit Almadies tapé leen ko rek ci réseaux sociaux yi soirée bi day ñëw ngeen gis tëggkat bi gis animateur bi nga xamante ni moom mooy organiser soirée yi lépp a ngi ci biir parce que du ma tudd tur du ma tax nit waaw du ma ko def de waaye dinaa dénoncer ba képp koo xamante ne rek dugg na sa nopp bi di nga xam ne kii moo ko moom. waaw mu ngi ci série yi de ki koy tëgg mu ngi ci série bu siiw Sénégal day takk ay rasta sax ci kaw. oh je suis désolée mais sama réew yàqu na. ñun yàlla bu ñu tegul mbugal ba léegi yàlla ak suñ mag ñu baax ñi fi tëdd ñoo tax yéen a bon. Naby Vision. yéen a bon yéen a yées yéen lii ngeen di def ci boîte de nuit yii est-ce que yéen xalaat ngeen tëgg ba mu yàgg ngeen dafa dee yàlla rot seen ruu bi ngeen daanu fa bu ngeen yeggee la ngeen di wax yàlla ba pare dañ koy def ak joie nag di tëgg di fecc di yuuxu di sibile duggulee ngeen tapé boîte de nuit Almadies rek laa leen may ngeen ñëwaat ci commentaire yi ngeen tontu ma oh maa bañ lu bon su ma gisee ku koy def damay dégoûté lii lan moo ko fi jar lii ngeen di def nii lan moo ko fi jar jéem leen fee bàyyi woyu rafet yow Mame Matar Gueye Jamra lii moo raw Goody Town la yow Goody Time bi fi xewoon lii xew ci boîte de nuit Almadies moo raw loolu téeméeri junni yoon laa la wax lépp a nga fa lii ma gis sàngara saa nga fa leneen ak leneen a nga fa lii ma gis nii du nit ñu lu sut kese ñoo koy def li am na leneen lu ci rax ndax nit ku normal doon dañ la dugal ci ay gri ngay futtee ko takk masque sa kanam di def yu dégueulasse yoo xamante ni ku ci teg sa bët da nga naan lii ban dëkk la te li ma gën a metti nag ay tubaabam ca biir di vidéo ay tubaab ñu ngi ca biir soirée ba di filmer di yóbbu yal nañu yàlla àtte ji
jamono bi xam jeunesse bi di dem ci jumaa ja di jaamu yàlla, jamono bi jeunesse bi nekk ci xadaratul jumaa yi di wasiba, jamono bi jeunesse yi nekkee ci kuréel yi di jàng xasida maam borom Touba, jamono bi jeunes yi nekkee ci xadaratul jumaa yi di naasir xaq bil xaq, yéen ngeen préféré yéen ngeen ne yéen mbon ngeen jël rek nekk ci boîte de nuit yi rek di yàq seen bopp di yàq jeunesse bi. Naby Vision. te soirée bi mu ngi gën di am doole, soirée bi léegi mu ngi gën di am doole ndax man vidéo yi ma njëkk a gis dem seede yàlla vidéo yi ma njëkk a gis sax taxu woon mu xumb noonu, mais yi mujjee dugg nit ñaa ngi commencé di leen wuyu si. Matar Gueye Jamra dama nga xool loolu vidéo yooyu dama nga xool ko, parce que na dugg rek nga porté ci nit plainte. ñii defuñu na dugg ñii dañoo tëgg soirée surréligieuse lañ tëgg, maanaam kaay leen ngeen yàq si def yëf yu xaraam ci l'islam, loo xamante ne daganu ci l'islam, daganu sax ci yoonu christianisme. amul benn diine bu nangu mbon gi amul. comme yow xamoo looy xeex, xamoo yoon boo war a jaar ak loo war a xeex, yow Mame Matar Gueye Jamra xaaral ma jox la bi yoon boo xamante ne boo ci jaaree danañ xam ne yow lii ngay xeex. dugga ci internet Mame Matar Gueye Jamra dugga ci internet nga tàppe boîte de nuit Almadi nga xool li xale Sénégal yi di def ci boîte de nuit ya nekk Almadi. bu boobaa nag nga ñëw wax ñu li nga loo ci xalaat ku xam dégg sama vidéo bi nag bu dee mën nga cee tagge association Jamra nga tagge leen ci, yaa ngi dégg, tagge leen ci ba ñu gis sama vidéo bi ñu dem tappe émission bi vidéo li xew ci Almadi ñoom ñu xam li may wax lan la. tafuma fi kenn, capturé naa daal ca soirée ba dugal naa ko, tudduma tur tafuma nit, waaye li ma leen wax ku ko tappe ji di nga gis man li mu wax man dafa ñaaw ci réew mu toll ni Sénégal. Seydi Hadji Malick tëdd fi, Cheikh Ahmadou Bamba tëdd fi, Maulana Cheikh Ibrahima Niass tëdd fi, suñu maam nu mu tuddati suñu maam Laayeen bi nu mu tuddati waaye suñu maam Baay Laay tëdd fi, yaa ngi dégg, ak yeneen ak yeneen ak ay yeneen, suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, mag ñu baax ñëpp tëdd fii ci réew mii. ñu ne réew moomu ci la lii di xewee, ñaawteef bii fii lay xewee te gisuñu benn mag wala benn nitu diine bippe ci moom. man su ma ci bokkee léegi mu viral incha allah, man su ma ci bokkee léegi mu viral bu si yàlla àndee ci barki Serigne Babacar Sy. ñii dañ leen war a topp ba jusqu'au bout tëj leen kaso, looloy dëgg. ngeen bàyyi doomu jàmbur yi ngeen jàpp di leen sacrifier ci ay saaga, am na lu ëpp importance ñu war a tëjee ay doomu aadama. xam nga ne ñii mérito wu sax di génn ci biti di kafakaree, parce que lii yàq jeunesse bi la. na ko patriote yëpp tàgge ci sama vidéo bi ba ñu xam li may wax. tàppee ji leen dugg leen ci TikTok ngeen tàppee boîte de nuit Almadi rek laa leen wax, fu ngeen gis image bu rouge rek dugg leen ci ngeen xool la fay xew. Naby Vision. Suma bi ci sama àddina.